Link au cœur de tous les événements de Khombol et environ avec l'appui de dignes fils de cette belle commune. asalaamaaleykum mbokku internet yi ñuy topp ci Khombol Link TV ñu am mbégte bu baax a baax dellu si waat ak yéen seen émission Fësël nee naa leen bu baax léegi ñu nekk ci màggalu Tuubaa gi li nga xam ne mooy suñu yitte rek mooy lépp lu ñu gis muy ngëneel ak baax ñu fexe séddoo ko ak mbokku internet yi comme ni ngeen ko nemmeekoo nag ren ji moom équipe bu Khombol Link màggal bi ñoo ngi ko amale fi nga xam ne mooy Ndindi nag di bërëb boo xam ne bu ñu def rek lu dul dalal Serigne Gallas Diatara moo am lu bëri loo xam ne ci baat ak tontu dina ko seq ak moom sang bi ñoom lay ziar di la ndokkeel. ñu ngi lay delloo ziar soxna si bu baax di la ndokkeelee itam ndax li nga may ndokkeelee sa mbégte la sama mbégte la muy bis bii nga xam ne ci la ñu nekk mu jàll dem muy màggal bi nga xam ne Serigne Touba moo ko def digle ko sant na ko. kon ñu ngi lay nuyu di la delloo kàddu bi di nuyu képp koo xam ne ñu ngi ñuy gis mbaaw mi dégg suñu jëm ak fu mu mën a nekk jërëjëf. li nga xam ne moom la ñu dooree waxtaan wi mooy bis bi nga xam ne suñu mag bi da doon dem dajee ki noonam ci ñu jàpp ni noonu la mais man ci sama xam-xam bu gàtt dama gis ni ci ñu doon defaral ñi ko yaakaar la ak réewum Sénégal di dem ci say noonu am ci loo xam ne suñu borom baaxee na ko tax mu ne nañ ko sant la suñu borom. waaw soxna si corrigé wu ma la nag waaye ginnaaw noonu la wax nag del wax noonu waqaafal ayda wa maalu ila salam la wax moom ay noonu lay wax ndax sallallahu alayhi wa sallam daa amoon noonu di leen wooyee samay noonu ay noonam yëpp yàlla yóbbu leen safaan ba Sëriñ Tuubaa yi wax na samay noonu safaan ba lañ jëm wa anna man tasabbabu laa yadxuluun fi jannatillahi wa naaran yadxuluun nee na ñi sabablu sama tukki ñëpp sawar lañ jëm suñ koy wax de mën wax kon ay noonu lañu waaye nag dafa am teqale yu war a am nag ci màggal gi bisu tukki bi la waaye bisu tukki bi xat-xat la xat-xat ak tiis des koy sant ci xol waaye des ko feetu loolu mooy safaru xuruj safar gi mu defee sorti génn ak safar gi ko yàlla fayee bokkul loolu na ci ñëpp bàyyi xel bu baax bi muy dem ba ni muy ñibbisee waxuleen dégguleen fu mu yónnee nañ mu màggal kenn musu ko dégg ndax sëriñ bi mi ngi jógee fii Mbacké Bari 10 août 1895 la jógee Mbacké Bari àgg 13 août Ndar ba mu àggee Ndar 13 août la fa nekk ba août bi jeex ba septembre ci njëlbeen nga gàmmu gi des ñaari fan bisub alxamis dañ ko fa jëlee yóbbu ko Dakar bañ ko yóbboo Dakar koor la yendoo kooru ngàtt ga dem ba war koo dog ci lañ ko waxee ne ko ñëwal dugg ci néeg bii muy néeg boobu ñu ko dugal néeg bi dama koy cité ba yàlla dogalee mu génn di 21 septembre 1895 ci la tàbbi ci géej gi waaye nag gaal gi Sëriñ Tuubaa mi ngi ci dugg ajuma wa daxalal xadimu yowmal jumaa safinatal baxri bi maa xat jamaa sëriñ bi muy dugg ci gaal gi ci looca lañ ko dugal doo ko yóbbu ci gaal gi fi mu nekkoon daa sori looca wax nañ ni sax jeexitali tànk bi nga xam ne moom la jëlee ci biir néeg bi muy rab yooyu ko jamoon fajal nañ ko ba bànde ko bi muy yéeg ci looca bi gis nañ bànd bi xam nga dana jeexital mais bu noppee dana am léegi loolu la ko yàlla mayoon ndax nee na sott naa ci dara lu toll këll bu marax muy këll bu ñuy def cere di ko jëfandikoo marax muy reer nee na dara ji toll génn na ci man foofu laa ci yem néeg bi lu ko fekk mu si fa fekk nit ci barab bu ñu lay dugal mu départ dem 1895 21 septembre la départ dem
ñu exilé ko yóbbu ko Gabon mu nekk Gabon yaa ngi dégg de def fa juróom-ñaari at ak juróom-ñaari weer ak fukki fan ak juróom-ñett ñu delloo siwaat ko Sénégal 1902 11 novembre 1902 la del si Sénégal waaye li nekk ci tukki bi lépp nattu yi dañ koy def dañ koy multiplier 2 ndax nattu yëpp ñu ngi tolloog ñaar téeméeri nattu ak juróom-ñett fukk ak juróom saa yu 18 safar ñëwee comme démb dañ ko koy tegandoo ci benn bis bi waaye ñaari yoon lañ koy def nga xam ne juróomi téeméeri nattu ak juróom-ñeent fukk lay doon ñu tegandoo ko benn yoon ci benn bis bi mu di ko yëg loolu baatin la loolu la def juróom-ñaari at yi ak juróom-ñaari weer ak fukk ak juróom-ñett mu del siwaat Sénégal 11 novembre 1902 ñu yóbbu ko Thièyène Jolof résidence surveillée iqaama jabriya mu nekk fa ba 1903 ñu jëlee ko 1903 Thièyène yóbbu ko Mauritanie mu ne man sànn sayri xibba aami aksasi misla masiri ama jaysasi sabata kawnuhu jaholan xumra bal huwa tatyibul alilul umra lam yakku sayru aksasin siwa jaza man li yaqaada baadu wax na najsa képp koo xam ne jàpp nga ne sama dox bi may dox ama aksasin 1321 di dem Mauritanie moom ama jaysasi ñooyam ab dox nga Mauritanie yàlla da ciy teel sama dund waaye bokkul ci tukki bi maam du ci nattu yi bi mu demee Mauritanie daj na fa lu ne nag ngelaw lu tàng ak yóbbu nañ ko ci barab boo xam ne day mbóoyee lu ne def nañ ko fa waaye bi yàlla dogalee mu dem fa 1903 bi 1907 lañ ko indiwaat Thièyène mu sañ ci Daaru Rahman fi ñaan Daaru Rahman ci Thièyène nekk fa ba mu fa nekkee ba 1912 1er janvier 1912 lañ ko jëlee foofu yóbbu ko Njaaréem keroog bi ñu ko yóbbu Njaaréem bi mu ñëwee ba kàddu ballo ji bii fa la fanaan ndax warut a fanaan ci dëkk bi ndax sëñ bi daa jaayantoon war a gis dëkk bi waaye nag li ma la jubloo jàngal foofu mooy saa yu 18 safar jotee dañ koy multiplier 2 nattu yi teg ko benn yoon mu di ko yëg ba ngoon jot ba timis jot mu 1er janvier 1902 la jógee fii dem Njaaréem bi muy dem Njaaréem nag ci la wax ne raamu masiri ila Jurbel la daa l'assasine law aayono sirra maa fi sayri ma raamu secret yi ma defal ci dem Jurbel bu fekkoon ne gaa ñi xam nañ ko duñ ma fa yóbbu daal ne fa sayru mawtun ala man naasahu waradan wa innahu li ibxaun wa ikram daal ne dem gi may dem Jurbel deew nasaraan yi la mooy fi la ñuy toxoo te man yàlla dafa fiy desal di ma teral ñu yóbbu ko Jurbel biñ ko yóbboo Jurbel mu nekk fa 1912 ba 1921 safar boobu nga xam ne safaru masasin la xëy di waajal nattu yi ñu déy ko ne ko yàlla na yonent bi jógal boo demee ne ko nattu amul tey ak cant rek am mu daal di woote nag woo sëñ Moulay Bousso ne ko ñëwal mu ñëw mu ne ko ndax am nga daamar ñun buñ ko dee wax fotol la ciy jublu ñun jamono yi waaye daamar ñoom mooy borom ñeenti tànk mu ne ko am nga béy wuy giir moo xam ne boo mën a jur la xam day seex mu ne ko de mën nga wecc lu ko bu am xaar mu dem ci wind yi ci pël séeréer yi mboodaay yi wax leen ko ñu ne ko jëlal xaar ma la soob ndax bañ gisee béy yu rek xam béy yu ban qualité la mu gënal leen xaar ñu jël ko sëñ mu lay indi ko sëñ bi ne ko rayal ma ko te boo koy lewetal na nga ci tudd turu yàlla wax naa ko ba tey sëñ Moulay Bousso li muy bëri xam-xam sëñ bi yar ko muy doomi sëñ Mbàkke Bousso teewul sëñ bi bëgg koo wax ne ko yàlla bi muy wax ak cant ci alxuraan foofu la njëkkee da ngay ci tudd turu yàlla boo demee nag tudd turu yàlla te fasal ma ci ak cant boo ko lewetalee ba noppi ba defar ko ba noppi na nga ko def ñetti cër bii ñu togg ko ci kër gi yeneen ñaari cër yi ñu génn ko ci biti te alxuraan ba muy wax ne na ngeen ko jëfandikoo dana na ngeen ci lekk te leel ci kuy xaaraan di wax ak koo xam ne day xaaraan di gaar daal ne lépp loo xam ne dagan na ci lu mën a lekk man yàlla tàggat naa ko ngir ngeen man sant ngeen ma ko sante
moo tax ba mu ko defee ba noppi la woo sëñ Balla Pali Jëng ne ko neel fere yi bu del siwaatee li tàmbalee ci ginaar ba ci giléem lu ci waaye man na ma ko ci defal li nga xam ne nag moo am solo nit ki bu mënee giléem la war a tàmbalee soo ko mënul soo mënee nag nga ci war a teg soo mënul nag boo mënee xar nga ci war a teg soo mënul xar béy nga ci war a teg soo mënul béy nag ginaar kenn tëliwu fi ne war a su tàmbalee ginaar fi ne fee lañu war a tàmbalee catégorie yooyu loo ci man rek moom war a def moo tax mu ne li tàmbalee ci ginaar lu ci waaye man dégg wax ji dafa leer lu ci waaye man na ma ko defal kon doo tàmbalee ginaar soo mënee giléem nga war a def soo mënul giléem te man nag nga def nag boo mënul nag te man xar nga def xar soo mënul xar te man béy nga def béy daal di ginaar la kenn tëliwu tàmbalee ci ginaar ba ci giléem Sëriñ Tuubaa nag lépp loo jàpp ne bidaa la moo ko gën a bañ ñëpp topp sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la jàngal ñëpp fii may waxee ak yow nii kenn du ne ci àdduna ji jóge fi am jàmm ëllëg te nekkoo ci li yàlla digle Sëriñ Tuubaa li yàlla digle digal ñëpp ñu di ko jëfandikoo moo tax mu ne gisuma lu gën jàmm fii ak lu ko gën amul ëllëg jàmm nag fii lañ koy waajalee mooy fii ngay nekk ci li nga war a nekk yàlla may jàmm te jàmm nag mu ne su ko am mukk ci juboo Sëriñ Tuubaa nag ak njub la jàngale Sëriñ Tuubaa bu giñu toon ni ak njubay dara jëriñ ci bàmmeel dees di ko gëm waaye da ko giñ dana tallaahi laysa yanfahu sax sa xada inda xolooli ramsihi xayrul huda giñ naa ne nit ki dara mënu koo jëriñ ci biir bàmmeel lu dul ak njub Sëriñ Tuubaa wax loolu de bu fekkoon ku ñuy layool la kenn du ko yey moo tax na nit ñi bàyyiwaat xel njàngaleem Sëriñ Tuubaa te fas naa nekk ci ak jub muy man mii ak keneen i ceeb bu ëllëgoon tey nga romb ma ci ak jubari it xamal na li ma la waxee dëgg rek dama caa nekkul maag keneen la ku mën a doon kon nañ xam ne mbir mi noonu la tëddee kon ñu delloo wala li nga xamante ni mooy laaj bi ciy toog mooy fii ñu toog ci Ndindi ki nga xamante ni mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg muy Serigne Fallou Mbacké cëram ci bisu safar ak ni mu ko gëddaale ba mu toll fi mu toll liñ ci mën a dellu si Sëñ Fallou yal nañu ko yàlla fayal Sëñ Fallou moom dama lay xamal tey ni jariñu gi ñu jariñu Sëñ Tuubaa ci moom la ko yàlla jaarale ndax moo xam Sëñ Tuubaa nu ko kenn xame ko dugg ci biir Sëñ Tuubaa ba jeex tàkk Sëñ Fallou nee na du ma doom du bëgg a doon baayam du ma taalibe bu bëgg a seex waxut ne yooyu baaxut de déedéet gars yi dañuy jóom de Sëñ Fall waxut ne yooyu baaxut de dane moom du bëgg ko moom xam nga gars yi dañuy jaaw lay wax moom moo ne bëgg ko moom dane du ma doom ju bëgg a doon bàyyam du ma taalib bu bëgg a seex kon ñaar yëpp am na waaye moom nee na moom wutu ko moom mën naa ne ci biir Sëñ Tuubaa loolu gën a woom de doon sa waajur ne ci biiram kon doon rawatina waajur toll Sëñ Tuubaa boo nee ci biiram lu Sëñ Tuubaa bëgg da nga koy xam loolaa ko may cër ci mu mën a indi màggal gi fii ndax Sëriñ Tuubaa ba muy wax ne sukuru ilaahi haana fi turaabi min ba'di jamili sabri fi turaabi cant gi may sant yàlla dana mas a teew ci sama suuf sax te ba mu koy waxoo wóoteegu ko de kon bu Sëriñ Fallu nee ci biir Sëriñ Tuubaa ba xam li Sëriñ Tuubaa bëgg ba indil ko wax naa ne baatin bi moom waxuma ko waaye xamante gi ak siyaarante gi ak gisante gi ak économie bi rek jaroon na ko waxuma laa ne daje gi ngir yàlla mbooloo mu daje di jaamu yàlla rek mbir mu rëy la moo tax biig ak fan yii ñu nekk ci màggal gi lu fi waaye def ci tiyaabo Sëñ Fallu am na ci wàllam moo tax Sëriñ Maodo Touré bu Sëñ Adi Touré dafa ñëw Touba di xool Sëriñ Fallu gaa yi wër ko nee na joxuma lu dul yonent bi ak saxaaba yi te loolu jikko rek la ataytu ila Touba fa alfaytu sayyidana yudaahi rasulallahi bayna sahabati kooku mooy Cheikh Mouhamadul Fadil li mu jubbanti ñëwal ko it bari na ndax ci nettali ki fi nekkoon jamonoom muy président Senghor newoon na ko da ko bëgg a defal titre foncier Touba féetale ko moom mu jox cër ñi nga xam ne ñoo toog ci ginnaaw mbokk ak ñoom Serigne Touba ba tax mu daggal ko fii di Ndindi mun nga jëli soit ci loolu xëy na da nga dégg wax ji te xamoo nu tëdd dëgg-dëgg loolu sëñ Abdou Karim nettal na ko tey xam nga nag damay xaw a yeetawaale ko kilifa bu fekkee da ngaa nekk ak moom te muy wax saa su ne del jàpp waxam
boo ko bëggee nettali rek man koo jaaree fa mu ko jaaree woon wala boo ko mënta jaaree fa mu jaaree boo ko waxee day xam ne lii la jubloon maanaam sëñ Fallou fii Senghor dëggalu ko de sëñ Fallou 1913 la ko sañ si yow Senghor kañ la bërgi démb la di 1913 ci ndigalu Cheikh Ahmadou Bamba booba colonial baa fi ne te sëñ Fallou sax fi ne sañtoon na fii ba noppi sëñ bi doog koo digal ndax ba mu ànd ak sëñ Mourou Sow dem si kanam sëñ Touba sëñ bi na leen dem leen ngeen sant sañ ci aneere Touba te bu sama jumaa ji ñëwee ngeen di julli si sëñ Mourou Sow dana moom da ñeenaa ko ndax ca sanc na ma noppi waaye sëñ Fallou sanc bu njëkk ba da koo bàyyi ndax ginnaaw ndigal sëñ Touba léegi la mu jàpp 1913 bi waaye fi ne sancoon na moo tax mu sanc fii sëñ Mourou Sow sanc fii xanaa sëñ Mourou Sow mu fekkantu fekk Senghor xanaa waaw sëñ Mourou Sow fekkantu fekk colonial bi la fekkante Senghor sëñ Fallou fekkante moom bi doonee xalifa ci la état dooga am Sénégal maanaam li ngay wax nii xam nga nu mu demee sëñ Senghor ba mu koy wax loolu boobu ndindi am na waaye lu mel ni li ngay dégg ñu naan janatul maxwa ak ndaamaatu ak sura lu mel noonu la ko doon wax ne ko ñu ko kilifa yu ci bëri kenn ku ne am nga barab ñu la koy wooyee te ngaa wut foo nekk mun ci la ko waxee ne ko te ngaa jël Touba mosquée def ko ci sa tur Touba mosquée la ko wax mooy li wër jumaa ji mu ne ko su ma ko defee boo liggéey ku fi ñëw fu muy ne Senghor ne ko loolu nag moom xalaatuma ko kon nag xanaa fa ñuy wax kër ñang jëm noonu de ab àll kese la te ngaa wax ñu aménagé la ko defal la fa kër ak jàkk say taalibe wër ñu tuddee la ko mu ne ko Léopold de yow bëgg nga ma lool waaye bàyyi ma ci biir Sëñ Tuubaa rek loolu ngay bëgg a nettali noonu Léopold bëgg nga ma lool waaye bàyyi ma si boobu fekk ndi gi 1913 la lii goxu boppam la moo ko sañ ci ndigalu Sëñ Tuubaa waaye lu mel ni yeneen gox yi wër Tuubaa yooyu la ko doon wax pour mu am ci moo tax mu ne ko yow Léopold bëgg nga ma lool waaye bàyyi ma ne ci biir Sëñ Tuubaa rek xam nga si Sëñ Fallu Senghor li mu ko wax Senghor bëriwul Léopold la ko daan wax waaw jërëjëf. ñun bu ñuy dégg sa kàddu ngay wax dañuy bàyyi xel bu baax sëñ Abdou Karim lu bëri buy yëkkatee que ñuy biral kàddoom da ngay ne ci wetam am lu bëri loo xam ne yaa koy fësal bu ñu dikkee ci makarimal axlaaq jooju xam moom lañ koy dàkkantale. dàkkantale wuñ ko de xam nga gars yi dàkkantal xam nga luy dàkkantal mooy nga am doom ñu naan aboo diw loolu mooy dàkkantal lu mel ni li yonent bi daanañ ko woy abul xaasim bàyyub xaasim loolu mooy dàkkantal maanaam dañoo war a wax ni makaarim axlaaq ji mu woote moom néewut kaay leen tuddee makaarim axlaaq comme ni nga xamee ne Sëñ Fallu na am mu am néewut kaay leen tuddee ma ko Sëñ Fallu néewut kaay leen tuddee ma ko maanaam da ngay ñëw wax ko say mbir mën na loolu du am wala nga wax ko say mbir mën na loolu dana am ñu dem ba yàgg ñu naan sëriñ bi nekk fii daal boo sàkkoo ci ñun dana am te bu la ko waxee day am ñu ne ko moom da mooy borom na am du am rek léegi loolaa indi tur wi waaye Sëñ Fallu néewut kenn kay tuddee ma na am wala du am moom itam moom sëñ bi néewut kenn kaay la tuddee ma makaarim axlaaq dafa dem ba mu yàgg may ko yàlla may mu xam ne nit ñi jikko ji rafet leen mën a musal muy boroom xam-xam ñu def ko ci moom mu woote ko 93 ne ñëw leen ñu ànd defar jikko yi te defar jikko mu ne si ko def loolu makaarim axlaaq kon léegi loolu mbiram la ci biiram la nekk waaye woote wuñ ko dàkkante wuñ ko itam léegi sama dégg ko naan ko makaarim ji ngay woote woo nit mën naa woote woo lu mu ko mut di maanaam sa makaarim axlaaq ji nga bëgg a def nit ñi la loolu la ñu war a wax ji nga bëgg a def nit ñi loolu moom mooy wax ji nga xam ne boo ko waxee rek day dal matali kon nag li nga wax ci kàddoom doon na damaa jékki-jékki rek ñëw toog jël kàddoom de ndigalam la ma di ko defal ngir jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba jëmmi Cheikh Mouhamadou Fadil waaw looloo ko waral leerul lu may li muy wax day wax ba noppi na boo ko mënee saraa ma jóg di ci wax la ma xam rek moo xam jub na wala jubut waaye damay wax li ma xam rek su ma ko waxee ba noppi su ci àndee ma xam ne ko jub noonu lañu fi demee. fi ñuy daaneele mooy ki nga xam ne mooy soxna May Laxat suñu wëndale macha allah indi si ñun cofeel bu gën a yaatu ci fi nga xam ne mooy bërëb bii di Ndindi ñu soxna su amuk taalib ñu sopp ñun te gis ci moom ay qualité yu bari boo doon dellu si waat ci jëmm jooju.
waaw nit nag sañ naa seere lu mu gis waaye na doon dëgg nag nit wari su koo bëgg ba waxal ko loolu nit wari su koo bañ ba waxal ko lu amut ñaar yëpp baaxul bëgg nit ba waxal ko lu amut waa nga bañ nit ba waxal ko lu amut ñaar yëpp dara baaxul ci waaye nag liñ koy waxal daa am man ba may toog ci dëkk bi foo xam ne du fii rajo tiim ay nit di wax man leen qualité yi ma gis ci moom ne qualité yu doy waar la mooy nit ku baax la ñaareel ba itam lii ñor soxna yi yu bari yu ma gis moom ñoru ko di jomma ñaaw di takki or ak lu ne nga dugg ci ba bàyyi liggéey suñu tubaab ñoru ko moom li bàyyam woote nekku ci ngir woo nit ñi da cee nekk ngir xam da cee war a ne ku ko ci fekk si mu nga fekk si ko ci ngeen ànd liggéey suñu tubaab loolu wax naa ko ci kanam sëñ bi nee naa ko ñi nga xam ne yàlla boole na leen moom wonul leen moom luñ ko yabee ndax nit ñi kenn moomu leen boo leen wonee luñ leen yabee mën nañoo ànd ak yow waaye fañ la war a duñ ko def te ñu àndal ñëpp dañ ko respecté te tax ñu respecté ko muy ànd nag ñoom ci yërmande ak sutura ak mu baax li nga ne soxna su am taalibe la fi ne bu ko amutoo nit ñàkk lu war a am waaye nag dees na ko ci sant te ñaanal ko mu yokk waaye ak taalib moom képp koo xam ne si amoo ko sa digg sëñ Tuubaa di nga ko rëccu ndax loolu sëñ Tuubaa woote ni kaay leen jox ma seen bopp li ma leen digal ngeen di ko def li ma leen teg ngeen bay loola la am waaye li nga waxee lu am solo la tax na suñu cofeel yokk sëriñ bi moom ni mel na ni bu fekkoon melul na mel daa mën naa kale mbooloo moo xam ne waroon na ñëw kii sëñ bi gën waaye doomam ji nii la mel déedéet waaye nag li tax yàlla melal ko noonu mooy dafa am bëri ñu war a jaar ci moom agsi ci moom agsi ci sëñ bi kon melokaan woowu moo am solo ñaareel ba itam nekk gi mu ci nekk néewul ne sëñ bi mooy sama baay sëñ mooy sama sëriñ la wax di dox du sëriñ moo tax yéen ñii ñëpp ànd gi ngeen ànd ak moom bu noppi te ànd gi ngeen ànd ci yéene ak xol bu rafet ak ngeen ànd ci yéene ak xol bu rafet ak doxalin lu am solo. xam naa ay kàddu rek jëmale ko ci jamono jeeg fi mu toll ci ay fitna ak ñaawte fi ñuy gis nañ ne sëñ bi dem tënk na junj ci ay kàddu ci gunay xaw a moytu li nga xam mooy immigration clandestine di loo xamante ni dafay baax ñu ñaaxaat ndaw ñi nga xam ne ñu leen di toog. man de xam naa ne ñi nekkul ci li ñu war a nekk ci laa bokk waaye man de boo bëggee dëgg-dëgg jamono ji moom jommi naa ci dëgg la. képp koo xam ne tiit yomb na la war ngaa tiit waaw sëñ bi àdduna ci dem xam nga xaw ma teewlu nga waxtaan ma ci tegam déet xaw ma teewlu nga ko déet xam nga wax naa ni képp ku yàlla may kàddu ci ñaari nit di la déglu ba doon ñaari nit yooyu jaadu na nga wax ngir ñoom ndax yoon wi moom suñ Muntaxaa rek a ci war a wax yoon wi bi sifatin xaas sax suñ mot la waaye bi sifatin am ma nag ko am kàddu war taa wax ci ni ma la koy misaale ministre yëpp bu ñu xëyoon croiser la bara ministre yëpp am bakkaar faaw benn ministre tijji wàcceel leen bakkaar bi bu téer yëpp xëyoon croiser la bara téer yëpp am bakkaar waaye benn téer ubbee rek wàccee leen bakkaar bi bu fekkee mbooloo romb nañ ay nit nuyuwuñu ñëppay am bakkaar waaye bu kenn nuyoo ci ñoom ñëpp bakkaar wàcc na ki am kàddu it bu waxut it bakkaar koy wax ndax am nañu mën a gindikoo ci kàddu kon sëñ bi foofu lay waxee te itam li mu woote ne makaarim axlaaq loolu bokk na ci nit koo gis mu ne ci loo xam ne njekkar la nga fexe ba mu jekk ci la clandestin bi mu loolu wex mu xaamara loolu baaxut loolu yàkkamti la te yàlla nee na xuliqal insaanu min ajalin sa uriikum aayaati falaa tasta'jiluun bëgguñu nit ku ne yecc ne yaxas déedéet loolu yàlla kenn bëggu ko waaye yàkkamti it baaxut suñu borom ne ni dama ko bind ci yàkkamti feebar la nee na bu ngeen ko fajtalee ko tey danaa leen woon samay kiimaan man ta an naa la ma taman na képp koo xam ne tey nga am li nga bëgg ku téyul rek doo am li nga bëgg te fi ne ni ku dund ba déwén di nga lekk ba déwén
waaye xëy rek ne tey faw ma nekk millionnaire kut ak kut mais loolu rafetul. ñaareel ba itam jafe-jafe bi am ci jamono li ko jur mu ne surtout ñàkk takk soxna ndax yàllaa ko dogal yàlla bind góor bind jigéen waaye jigéen ñi taxaw fee lànk nangootuñ ku leen loo wax ñu ne faaw nga jox may million fu nit ñi jëlee million ànd ci sutura mooy solo si man day sant naa yàlla sama aaw Serigne Saliou ma ko jox joxin wu yomb wu taw féex te itam nam ko defoon ba jox ma ko ak fa mu ko jaarale ne man naa ne xaalis yu bëri yi ñuy def soxna mën na ko waaye du ko def ndax barke la ci wut nga xam ne lim bu ndaw lay joxe boo xam ne bu la ci xottil problème la ñu am waaye yaakaar naa fi mujj baax na de ñooñee mu defaloon loola fii may waxe lu nit ñi sol ñu sol ko lu fu nit ñi dox dem ñu ànd koog ñoom te kenn du leen xàmmee loolu mooy dëgg xam nga lum jur rëba joo bu bari ndax nit ñi duñu ay jinne duñu ay malaaka ay nit lañu tey nit bu toogee sëyul seytaane di ko bu wax ci leneen kon àndoon ak geneen kum àndal dem sëy yi moo gën loolu góor it fexe ba am soxna te am ko nen ko waree moo gën ndax bu ko deful dugg ci leneen loo xam ne sëy woon ci donte ab dërëm lañ la jox sax nga dem sëy moo ko gën problème bi foofu la tey ñaareel ba xoolal jigéen ñi seen diggante góor ñi ni ëppantee jigéen ñi ëpp góor ñi fuuf ba di leen may te ñaareel ba itam koo ci laaj mu ne la dem naa ba ñëw nekk deuxième mai te gars yi moom deuxième mai bi lañ koy teg dem seen ah dama lay wax rek problème qui pose te lu mat a bàyyi xel la lu mat a bàyyi xel sa jëkkër ju bon ji moo gën sa faru baax wi ñaareel ba itam loolu dong moo dugal xale yi ci yi ñu nekk yëpp bëgg xëy ne millionnaire laay doon wala danaa am ay millions jox ko jigéen ngir takk ko foo koy jëlee nga ne damay dugg ci gaal gi rey sa bopp dootoo takk soxna dootoo def dara ah nu waxati dëgg Sénégal faaw ñu toog waxtaane ko te am na lu xewoon bu njëkk dañ ko bàyyi mais sa doom boo ko yaree muy doom ju jigéen yar ko jaarale fu nga ko war a jaar mu silwi sa rafet nga jàngal ko góor ne ko dama la koy may da koy jël te yow dañ ko bàyyi te ci la man bi may soxna damaa gis ko ci may man ci bis bi laa ko yëg te fi ne ku ko bëgg laa bëgg lu ñuy fexe la rek ay duma sëy ku ma bëggul ak ay caaxaan la sëyëb ku la yàlla booleel parce que yàlla def ne wa min aayaatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunu ilayha wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahma bi yàlla préparé na ko ba pare muy cofeel ak yërmande ji yàlla préparé na ko ba noppi kon léegi li am solo mooy bu ngeen ko jéemee rek yàlla def ko boo jéemee cofeel gi yàlla def ko mooy bu jéemee cofeel yàlla def ko waaye bu kenn ku ne am lu muy xool ci moroomam loolu du sotti kon loolu moo ko ñaareel bay dem wax naa ko nee na bëri na xale yu dugg ci gaal gi la ko waral mooy añukaay ba la ñuy toog yaay ji jékki-jékki ne doomi diw ji de jëndal na bàyyi oto di gaaral su ko defee borom kër bu ceeb daan ko kooku ko daa am jom daal na moo wuti naa ñii waaye fi ne buy wax sax du jëmale loxo bi nii ci moom waaye daan waaw wuti naa ñii ma xam de loolu sax mën na ko bëgg a yóbbu waaye bu ñettee ñeent benn maire lay dajal bu xamul dara ne ko sama doom loo bëgg mu ne ko damaa bëgg nga fayal ma dem ci gaal gi mu ne ko 400 000 léegi demal dugg te da ko waroon na napp waaye du ko def xamut li muy def te société bi lii problème bi mooy amul kenn koo xam ne jàpp nga ne sa doom jigéen da nga ko war a jàng njàngum tubaab mi lañ topp bàyyi njàngum diine bi genn jigéen koo ci questionné Faatiha mën koo tari amul lu dansé ci ab jullit lu dansé ngi noonu waaw mais mën ngaa jàng tubaab mais diine ji nga xam ne ëllëg moom lañ laaj nga bëgg ko fay teg man am na école bu ñëwoon ci man di ma laaj njàngum diine ak njàng mi nu mu demee ma ne leen lii du njàngum diine njàngum mën a liggéey ngir mën a am loo terloo ak teral d'accord naa ci ma ne leen waaye yéen ñii ndax kan moo ci bëgg buñ ko tëralee war koo suul di ko taril ABC
ñu ne ma déedéet man leen jeex na waaye léegi bu ngeen demee nag ba kenn amatul ku mën a jàngal nit dara fuñ société fan la jëm Sénégal jigéen ñi jàngaluñ leen góor yi sax am ñoom xamuñu dara problème bi loolu de ndax ñaareel ba itam gone gu jigéen boo bëggee mu nekk ci kër boroom këram dafa def lu baax ci bi nga koy yar nga ko koy jàngal di ko jàngal waxin di ko jàngal toogin di ko jàngal comportement yu mu war a yore ngir bu ëllëgee bu demee ci boroom kër mën a doxal loolu société Sénégal bi dafa am ay jafe-jafe yu bari yu ci nekk yoo xam ne réglé wuñu ko ñu ngi ko bàyyi rek muy jàll. bu yàggee mu sànkar. bu yàggee day daal di sànkar yàq gone yu baree bare ndax yar balaa mën a am njàng kuy jiitu bu jàng mi demee tuuti nag boo yar mu boole xam-xam bi ak li nga koy woon dana mën a xam lan la loolu mooy jafe-jafe bi nga xam moom ci Khombole Link au cœur de tous les événements de Khombole et environ avec l'appui de dignes fils de cette belle commune.